sant ngërëm ñeen leen mbokk ci seen ànd ak Zal TV ñëw ak yéen ci xibaar yi doore ko ak lu soxal loi d'amnistie bi jur coow lu rëy jamono ji ak interprétation bi ci député Amadou Ba def ñoom waa Pastef nag amal ndaje ak taskatu xibaar yi démb ngir indi ci ay leeral. Amadou Ba mi dugal bile proposition de loi jëm ci loi d'amnistie bi di xamle ne defuñu ko ngir ay fayantoo waaye dañu ko def ngir ñu xam ñan ñi ñàkk seen bakkan ñu tuddee leen ay crime de sang ñan ñoo leen rey ak lan moo tax ñu rey leen ba su ko defee su manifestation amatee kenn du xalaat a jël balu fetel di ko tiré ci kaw doomu aadama yi. waa Pastef ne ñu bëri ñu ngi wax ci loi bi ñu dugal assemblée nationale te jéemuñu gëstu sax ba xam lan mooy loi interprétative. boobee loi sax tey jii la assemblée nationale di tekk benn commission technique bu koy càmbar. séance plénière bi nag ñu ngi koy xaar le 2 avril gi la ñu jëm. lancement coopérative productive solidaire di CPS daañu ko amal tey jii ca Koumpentoum mu war a toll nag ci junni coopérative yi ñu war a taxawal foofee ñu fay xaarandi kii di premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo initié li ni mel moom jëruñ ji njëkk ci sax ñu ngi koy xaar ci ay xibaar ca assemblée nationale le 10 avril gi la ñu jëm ngir mu tontu ci ay questions d'actualité yu député yi di ko laaj comme ni mu ko defoon ci jamono yi leen ñu weesu foofee ca pencum ndawi réew mi. force de défense et de sécurité yi nekk ci zone militaire numéro 4 ci ab mission de sécurisation bu ñoon amal feeñal nañu ab site d'orpaillage clandestin maanaam ab bërëb boo xam ne dañu fay gasee or te jaarul yoon. site boobee nag mu ngi nekk ci Falémé bi ci zone bi ñu naan Kéniéba. ci ay xibaar militaires yi teg nañ fa loxo ay jumtuwaay yu bëri yoo xam ne ñi ko doon jëfandikoo mooy ñi fa nekk di gas or bi te jaarale wuñ ko ci yoon. université Gaston Berger bu ca Saint-Louis ñenn ci étudiants yi foofee jamono ji di jànkuwante ak problème ndox fan yi yëpp ak jamonoy koor gi ñu nekk ñenn ci ñoom bu ñu bëggee am ndox daañu toltolaan fu nekk loole nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi interpellé kilifa yi nga xam ne ñoo ko sàlloo ñu gaaw ci jug indi ci ay saafara ndax neexul nga woor ba ngoon jot ngay ut ndox moo ndogo wala moo sangoo. jëye moo am ca Pikine Seras foofe ñaari ouvrier yu doon liggéey ci curage yi ñuy amal ci canaux yi ñoo fa ñàkk seen bakkan loole nag mu ngi amoon démb gannaaw bu ñu doon fattar ñi ab rigole fu soriwul dara ci pont bi tim yoonu teer bi ca fooy toll ak Seras. ñoom nag ndox mi moo fëll daal leen di ëpp doole ba yóbbaale leen ki mu njëkk a yóbbu di waa ji nga xam ne moo sant Ngom ca noonee la beneen mbokk ouvrier bi sant Guèye doon ko jéem a sauver waaye ñoom ñaar ñëpp ñu mujjee des ca biir ñàkk seen bakkan ñoom nag seen i at war a toll ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ak fanweer ak ñett ñu doon liggéey ci société bi di Delta SA di société bu lëkkaloo ak ONAS ngir fattar ñi rigole yi maanaam canal yi nga xam ne ndoxu taw yi foofe la ñuy jaar ñoom ñaar ñëpp nag ñu ngi dëkk ci diwaanu Pikine. tàggat yaram gaynde yi seen at matagul ñaar fukk am nañ ndam démb ci kaw RD ñaari balle ci dara mu nekkoon ab jongante xaritoo ngir waajal Coupe d'Afrique gi ñu leen jagleel ci weeru avril gi la ñu jëm. jongante boobee nag mu ngi doon amee ca stade Lat Dior bu Thiès ñuy xam ne rek daañu ko amalaat dimanche bi la ñu jëm double confrontation la. lépp rek ngir waajal Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U20 yi war a am weeru avril gi la ñu jëm. bu dee xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal moom àgg nañu ca Benghazi biig ci guddi lañ fa àgg ca Libye ñoom nag daañu jàkkaarloo ak équipe bu Soudan suba bu 19h jotee. Sénégal nag di xëccoo première place bi ndax Soudan moomee muy jonganteel rawee na ko ñaari poñ yooyu jongante nag mu ngi jëm ci 5e ak 6e jour éliminatoire coupe du monde bi la ñuy jëm ñu leen di fàttali résultat lenn ci jongante yi doon am démb ci zone Afrique bi. Mozambique dafa dóor Ouganda ñetti bal ci benn Malawi ñàkk digganteem ak Namibie 1-0 Zimbabwe ak Bénin ñu témboo ku ne am ñaari poñ ci sa kangi morom Cap-Vert dóor Maurice 1-0 Guinée-Bissau ñàkk ci digganteem ak Sierra Leone 3-1 Libye bu Aliou Cissé def 1-1 digganteem ak Angola. Gabon noggatu ñetti bal ci dara digganteem ak waa Seychelles. Gambie ak Kenya ñu témboo ku ne am ñetti poñ ci sa kangi morom Mali dem noggatu ngi xam ne mooy Comore ñetti bal ci dara. ñuy fàttali ne jongante rek daañu ko wëyal tey jii ak suba. mbokk yi li nekkoon liñ amoon yéene àggee leen ko ci xibaar di leen wax ngeen wéy dañuy topp ci Zal TV
bu leen fàtte abonné aimé waaye tamit di partager suñu vidéo jaa ngeen jëf mbokk yi.